بسم الله الرحمن الرحيم فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi àndaat ak yéen ci suñu émission bu am solo bi ñuy tuddee yaru ak yare nekk fii Yaraax studio Yaatan Bind Alquran di leen siyaar bu baax di ñaanal tam mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp ci YouTube bi ñu gën a abonné te gën a diglu wax ji ndax am na solo macha allah. di siyaar tam mbokk mi ñu ko àndal muy Serigne Makhtar Kébé mu Serigne Saliou di ko jaajëfal bu baax itam ci wax ju rafet bi ak émission bu am solo bi ak xam-xam bu yaatu bi ñaan borom bi tabaaraka wa taala gën a barkeel. di nuyu itam suñu mbokk mu baax mi ñu àndal liggéey bi sëñ Moustapha Sarr suñu technicien di ko ñaanal bu baax itam ci taxawaay bu am solo bi ak Serigne Omar Sylla mi nga xam ne ci kanam tuuti moom mooy ànd ak suñu Makhtar Kébé ci émission boole bu am solo boobu nga xam ne itam yitteel na nit ñi lool. surtout donga daare di ko yitoo saa su ne di soññee ba xam fu mu toll di ko si siyaar bu baax a baax ci ni mu koy idaara am na solo lool waaye nag di siyaar mbokk yi nga xam ne ñooy jàppandale liggéey bi muy C3S tàmbalee ko si kilifa ga Alaaji Serigne Seck Cheikh Mouhamadou Fadil Serigne Dame Touré coordinateur ak mboolem ñi yëngatu si kër gi di nuyu bu baax itam groupe Yaatan Bind Alquran jiital Serigne Khadim Ndiaye mi jiite commission scientifique bi ak mboolem ñi yëngatu si biir liggéey bi tey nag di am na di jël tomb bu am solo incha allah ngir bër ko jàngat ak mbokk yi mu nekk tomb boo xam ne bu am solo la muy li ñu tuddee masuuliya muy responsabilité ku dénk ay mbir nan nga ko war a seere ak dafa nekk si ay sew-sew ak taxawaay bi nga ci war a am ba bañ koo sàgganee ngir boo si taxawee ni nga war a taxawee nga mën si am ay résultats si àddina yu set waaye ëllëg itam yenn daan du la si fekk waaye lépp nag di delluwaat ci alquran naka lañ ko war a seere ñi koy jiite ak ñi koy jàngale ak ñiy jàng yan taxawaay lañ ci war a am incha allah danañ si ànd ak suñu Makhtar Kébé mu andi si ay tomb yu yaatu rawatina jëmm ju seetlu jooju muy Cheikh Salifou Mbacké yan masuuliya la yoroon bi mu nekkee bi mu sampee daara ba mu tàmbalee jàngale ba ni mu nekkee xalifa ba ni mu wujjee borom masuuliya yu mas a nekk si loxoom nan la ko sàmmee ba am si ay responsabilité gannaaw bu ñu ko xamee dam ñu xool ñun lan yan bind lañ si war a jànge ba liñ ñu dénk mu nekk ci suñu ay loxo nan lañ ko war a taxawee moo xam daara la moo xam entreprise la moo xam daayira la képp ku jiite mbooloo rek dañuy wax ni maanaam am njàngale la moo xam mën nga see jariñu Seydou Makhtar gannaaw boo nuyoo ba nag. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp ni ko sunu mbokk sunu xarit Sëriñ Mbàkke Sourang waxe ci njëlbeen gi rek bàyyiwul kenn nag ci nuyoo bi muy C3S Alaaji Sëriñ Seck ne ca kanam sëñ Fallou sëñ Moustapha Sarr mi nga xam ne mooy technicien bi Sëriñ Omar Sylla mi nga xam ne moom itam ni ko Sëriñ Mbàkke waxe léegi dana dugg ci kanam ñu àndaat ci yeneen liggéey kon nag ñi ngi nuyu mbokk yëpp di leen siyaare rawatina mbokki jàngalekat yi sëñ daara yeeg donga yi ak ñi nga xam ne loola ñor na leen bañ di leen dimbali mooy ñi nga xam ne duñ ay sëñ daara duñuy donga waaye waxtu nekk seen alal ñu ngi koy yëkkati di ko dugal ci daara ak nuñ ko ca mën a dugalee ñooñu itam boole nañ leen ci groupe bi nga xam ne tey ñoom ñoo bokk atte kon nag ñu ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp bismillah. ñu ngi lay delloo siyaar wax te duñu Cheikh Makhtar boo ñu doon dugg ci tomb bu am solo moom lañ tànn tey muy responsabilité. ku ñu dénk mbir nga war koo doxal goo xam ne gu mucc ayib lay doon du am ay coono yoo xam day gàllankoor waaye itam mën naa jur njariñ ci àddina bi ëllëg itam ay daan mën na sa bañ a topp responsabilité yooyu nan la ko lislaam jàngalee ak itam ku jiitam mbooloo nan nga war a taxawee ba mbooloo mi nga yóbbu leen fu sori ak bépp liggéey nag boo xam dañ la ko dénk ndax dañuy wax ne képp koo xam dañ laa wóolu ba dénk la mbir am na lu ñuy xaar ci yow am na lu ñuy xaar ci yow loo xam ne
waroo koo sàggane dara warul yeex ngir yow waaye dara warul ëpp itam ngir yow responsabilité yi boo ñu ko doon jàngal en tant que ci nu ko l'islam indee waaye nga jox ñu si modèle ci Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu ay misaal yoo xam danañ ko xam ginnaaw bu ñu ko xamee ñun nan lañ koy mën a dund nag ci liñ ñu dénk. barakallahu fiik Serigne maa ngi sant bu baax ci laaj bi liñ naan su'aalun wajiih muy laaj bu am solo la mas'uliya mi ngi jóge ci as-su'aal mooy luñ lay laaj kii liggéey dana la laaj lu mu war a def su ëllëgee si biir sa entreprise wala sa daara da nga am bis boo xam ne da nga ca wane la nga doon def war nañu tudde ko mas'uul mooy luñ lay laaj la mas'uul ak ri'aaya nag ñoo yor société yëpp mooy liñ lay laaj dees na la ko laaji ëllëg waaye sàmm gi ci war nag tey la war kullukum mas'uul moo tax ma ne yonent bi xam ne kullukum raa'in ri'aaya la jëfandikoo ci bi muy ñëw ci mas'uul daañu ci ñëw ci hadis yëpp alxuraan yonent yàlla yuusufa keroog bañ ko libéré ca kaso ba la mu wax buur ba rek muy dëgg ij'alni ala xazaa'ini al ard inni xafiidun alimun mas'uul bépp nag képp kuy mas'uul ci dara mooy ñu laaj la dara ñaar rek lañ laaj ci yow muy na nga aar wattu lañ la joxoon waaye na nga xam kaaraange la ak wattu ga nan lañ koy defee xafiidun alimun mooy mas'uuliya lépp lu mu nag boo ko xamee xam nga ca war mooy alxuraan nga mokkal ko xam niñ koy jàngalee yar ñu def la ko nga xam ni ngay yaree ndax dañ ne faaqidu shay'in laa yu'ti nit ki lu mu amul mënu koo joxe kon loolu mooy ilmu ci wàlluk daara directeur bi xam ni muy diriger idaara bi muy direction bi kooku xeeb ilmu la sàmmkat bi xam ni muy def digganteem ak borom tool yi ak mbooy gi ilmu la oto bi chauffeur bi koy dawal xam nu mu séq ak client yi ak ñi taxaw ci tëli bi te mën leen a gaañ mbaa mu mën leen a lor kooku ilmu la moo tax xafiidun nag moo ci des muy wattu gi borom daara ji ni muy wattoo daara ji mooy na xam ne li fi nekk lépp kon moom lañ koy laaj wut a sàggan cib làmp wut a sàggan cib douche wut a sàggan cib dépense wut a sàggan cib gone gu ñuy dóor wut a sàggan ci ku tawat ak lu mbir mi laaj lépp moom la war moo tax Yuusufa ñaari baat yi ñu waxoon ci la ñuy idaara ci la ñuy diriger lépp lu ma doon ci àdduna te mooy ginnaaw boo ko xamee nga jëfe xam nga ca wattu ga rek kaaraange la kooku mooy wàllu alquran ci mas'uul kii liggéey ak mas'uul itam alquran bàyyiwu ko inna xayra man istaajarta alqawiyul amin koy àndal nee na di ko liggéeyloo kenn laaju ko xifsul ilm moom quwwa ak am rek lañ ko laaj muy na am kattanuk mën a xëy te li war a li mën a toj bu mu ko toj li mën a damm bu mu ko damm li mën a taa bu mu ko ubbi loolu lañ sàkku ci amil bi muy ki nga xam ne mooy liggéey ci société bi wala moo nekk ci daara ji en tant que kuy jàng wala moo nekk ci tool yi en tant que ku ñuy suuxatloo mbaa ñu di ko bayloo moo tax ñaari aaya yi benn bokk ci sama morom looy wax ki yore big xifsoog ilmu dong lañ ko laaj ndax moom day bind ne nañ yóbbu naa nga barab sàngam wala mu jox naa la fukki dong ak ñaar jàngalal ma leen kooku mooy mudir bi mooy directeur bi ndax gars yi dañ ne la baati arab yi dañ ko yebari li ma ak yow mooy ki jiite kii bi waaw waaye kon ki jiite daara ji wala entreprise bi wala ndax liggéey bu mënti doon wala kër gi moo tax kooku sàkkuñ ci moom benn yoon doole alxuraan tuddul ci moom doole calcul mentalité rek la ko wax na nga xam boo nee tekk barab bu ne la fa war a ne soo ko xamee ba noppi itam kaaraange la fa war bu dee am ab gardien na nga ko fa yóbbu keneen ku ko yàqit na nga ko wone ko lii waroo ko woon a yàq kooku mooy mas'uliya ci côté mas'ul mi nga xam ne mooy njaatige bañ demee ci liggéeykat bi ñu ne ko alqawiyul amin rek xuwatoog rek lañ soxla jox ñaan daal lu ñu war a yëkkati na nga ko yëkkati fu ñu war a dem na nga fa dem te doo nekkee appaat ak hospitalisé kër docteur te wóor na jeex na loolu mooy ñaar yooyu su ko defee ñaar yooyu ko an waxee nag moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kullukum raa'in ri'aaya la koy nekkaat ci hadis mooy kenn ku nekk da ngay sàmm ba mu nee baatub sàmm la leer ndax ku ne xam na ne sàmm bi moo gën a ëpp xel ki muy sàmm loolu rek la ci jublu woon xar mi nit ki ko ëpp xel moo tax mu koy sàmmloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax nee nañ li tax mu jaar ci sàmm li ko yàlla nar a def ab yonent ëllëg te bëgg mu jubbanti nit ñi ci la ko tàmbaleloo ci ay xar ak i bëy
xara ki bëy gën a naqaree sàmm bis boo demee ba mën leen a sàmm boo dikkee ci ay nit da nga naan alhamdulilah rabbil alamin ñii kat ñoo gën a yomb a sàmm loolu moo waroon ñu jaarale ko ci métier càmm kon ri'aaya lañ koy tudde ci hadis muy kullukum raa'in yéen ñëpp ay sàmm ngeen waaye nag wa kullukum mas'ulun an ra'iyati kon li nga doon sàmm dees na la ko laaj bu dee ay taalibe dees na la ko laaj bu dee ab société dees na la ko laaj bu dee lu mu dees na la ko laaj daal di ko séddale nag partager mas'uliyya bi jigéen ji ca këram dees na ko laaj kilifa gi ca këram dees na ko laaj xatta ba ci mbindaan mi xëy di wàcc sax dees na ko laaj kon laaj ndekete ginnaaw jombul kenn loolu tax mas'uliyya di lu garaaw arab tudde ko taxammul mooy loo def nii mooy loo def nii loo yenu dafa ne taxammulul mas'uliyya nga yenu say responsabilité mooy nga jël ko au sérieux ci ni nga ko war a jëlee ak lu mu laaj nga jox ko foofu danañ ci ñëw ci ndax wajaa min aqsal madina rajulun kooku responsabilité loolu boo ko waxuloon waaw dara du ko jar mais lañ ko defay àjjana waaw yaa layta qawmi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al mukramin ndekete mas'uliyya boo ko jëlee fa mu lay yóbbu mooy karaama teraanga ji nag léeg-léeg gaa yi yëg ne dañ koo décoré léeg-léeg gaa yi yëg ne dañ koo yéegal waaye teraangay àjjanaa dàq moo tax mu rëccu ne ak a neexoon ña ma doon wax deewoon tey ba gis sama àjjana ji nga xam boo ko waree jël daal dootoo lawmatullaahim dootul am doo ragal ne doo ragal ko la yedd waaye nag da nga koy jël bil xikma ci ak xereñ danañ ci ñëw xam naa mubasharatan boo gisee Cheikh Salif Mbacké réussir li mu réussir nga xam ne daa mel ni ab état boo ko doon jàngale da nga naan ab état la ndax wax dëgg yàlla 29 ci la tàmbalee di jàng ak jàngale dugg ci domaine yar te booba sax teewul mi ngi eggale am njàngam nga xam ne kon boole na di jàngale ba noppi tàmbali di yare 33 ci la tàmbalee am daara yoo xam ne mi ngi nekk daara yoo xam ne moo ko moom lu dul loolu as roq lañ ko daan dogal mu nekk ci di jàngale got gii bi mu fi nekkee li mu amoon ci ay donga lépp matul juróom-ñaar kooku tàmbaleem boo xoolee tuutaay bi sewaay bi mas'uliyaam booba sëñ Saali dafa gisoon ne moom mooy ki nga xam ne mooy war a yoral boppam mbir yi du ko dénkaane dafa daan xëy ànd ak gone yi ca tool yi di leen dooñ ak a sas ba midi mu door a wàcc ñëw ci kër gi bind alluwa yi ci loxol boppam lu tedd la jàngal ñépp ba ñu mokkal ñi ci war a jàng xam-xam ñi ci bari sëñ Saali leen daan tëralal ndax lan boobu mas'uliyya bi taqan ala atiqihi ci kawam la daloon ba mu demee yëf yee dox di dox ba mujj mu gis ne lii ëpp na loxoom ci la door tàmbali ñu yàgg nag sëñ Dame Touré Sadul Muslim moom ngeen xamoon tam def ci ñi bokk ci ñi ko njëkk a jàngaleel ci la bokk lam ko waxoon rek laa leen di nettali daf ko ne sëñ Dame mu ne ko Mbàkke mu ne ko dongo yii ñu yor duñu ay jaam bañ jënd leen te duñu sunuy doom bañ jur leen kon ñaari baat yooyu moo ma tax fàttali nit ñi nu ay jaam bañ jënd leen te duñu sunuy doom ndax bañ jur leen kon li ñu war ci ñoom mooy buñ ñëwee di ñu liggéeyal nañ leen xamal te yar leen wax ji rek doy na sëkk ci ab émission yaakaar naa ko te yar leen nañ leen xamal te yar leen kon loolu xanaa loolu mooy mas'uliyya mais bala ngaa xam mas'uliyya nag da ngay xam ki nga séqal yan mbir ngeen séq loolu mu wax ne du ñuy jaam ba ñu jënd leen te du suñuy doom ba ñu jur leen kon ci ngay xam ne nit ki boo ko séenee war ngaa xam li nga doon ci moom bu ñaar yooyu dàqoo nag mu desee la ci moom lan kon dong buy jàng si la te bëgg a yaru loolu mooy mas'uliyya saa yoo ko séenee muy dem na nga xam ne kee dong buy jàng si la nga jàngal ko ci waxtu jàng wala dong buy yaru si la yaru moom amul heure fi ne jàngale moo am naan xëy na ñoo wàcc nañ ak gont nañ waaye yar moom saa yoo ko séenee ci lu dul noona yar war naa tàmbali kon loolu la waxoon sëñ Dame Touré ne ko duñu sunuy jaam duñu sunuy doom kon nag bu ñëwee di ñaq ci suñu kër nañ wootee ñaq woowu ci xamal leen te yar leen bu ko defee loolu boo ko xamee di nga xam ne lii amaana la maam engagement boo jël la te ëllëg yàlla dana la ko laaj soobaa kon xale bi nekk sa kanam nga war koo yar war koo xamal amul dara lu mu war a ñàkk tamit sababoo ci yow maam li la war si moom war nga see taxaw ci anam gëm gën a rafete da ko daan wax nee na ñun day Sëriñ Tuubaa daf noo liggéeyloo ci yéen Sëriñ Tuubaa daf noo liggéeyloo ci yéen dongay yéen itam ngeen di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci noonu xoolal ni la def li ma war ci yow ak li la war ci man ñaar yooyu benn bu ci manqué rek mas'uliyya manqué ki ñuy liggéeyloo Sëriñ Tuubaa ki muy liggéeyloo ci donga
kooku moom wutu sàggane ci donga bi ci dara waraloon na lekk ga naan ga paj ma panaan ma ba ci laaj la sax fekk la nga toog yow donga bi sëñ Saliou dajale ñu bari naan leen lu leen fa naq rek lu leen fa neex da ko daan def ndax lan moom comme loolooy liggéeyam ci ñoom donga bi nag li doon liggéeyam ci sëriñ bi moom de su ko moom du ko wax day dem ca daara ja tàmbali di jàng bu tolloo ci xam alxuraan bu ko weesoo di jàng xam-xam bu ko weesoo di jàngale alxuraan ak xam-xam. loolu mooy moom sama an waxtaan rek. sama an dégg ak topp rek. exact fekk ki lay digal man na laa jox ndigal. bu ko defee yow diglu ak maanaam diglu ndigal ak jëfe ko rek moom mooy sa responsabilité. mooy sa responsabilité. mas'uliya nag naa ci indi tomb bu gàtt bala maa ñëwaat ci sëñ Salim dafa am mas'uliya fardiya loo xam ne nit ki moom moo koy defal boppam. ak mas'uliya jamaiya ak loo xam ne peuple bi ñëpp ñoo ko war a séq. lépp loo xam ne responsabilité peuple la ku fa romb canga ku ko séen canga ku ko dégg war nga caa joxe sa xalaat mas'uliya fardiya nag nit ki mooy dem ak conscience tranquille am damir mustaqiram di ko def foofu dafa am soxna ci Angleterre suñuy nett li ñu ne dafa tollu diggante toll ci accoucher jëkkëram nekku fa xaritu jëkkëram yor ab taxi bi mu déggee ci ay 3 heures du matin ne soxna si daa toll fenn te minute mu am doom mu daal di koy jël ci taxi bi daal di jël sens interdit bi daw wuteeg moom hôpital ci diggante bu gàtt mu egg hôpital ndaw si am doom suba si ca 10 heures ñu convoqué chauffeur bi ne ko dangaa jaar ci sens interdit bi chauffeur bi ne loolu nu mën a amee man de soxna si dong laa àndaloon te gisuma yenn appareil yu ma jël ñëw soxna si ne ko waa man gars yi dañ ne damaa jaar ci sens interdit bi te ku leen ko wax ndax man fa ma jaar moom du fu ñu mën a contrôler ku leen ko wax soxna si ne ko maa leen ko wax te moom moo toll woon ab diggante ñu bëgg koo sauver mu ne maa leen wax ne leen jaar nga ci sens interdit bi mu ne ko loolu nuñ koy defee yow ma doon la sauver mu ne ko waaw parce que sama mas'uliya la sama responsabilité du ma ko bàyyi muy dee su man du ma jënde saa bopp sama état wala samay loi mu ne ko léegi nag gars yi nee na 125 000 ngay fay man soxna si ne ko fay naa ko bii ne ko demal seet sa compte kon ndeke mas'uliya nit ki bu koy jël doo xaar ba nit ñi toog nga leen di mbele caaxaan da nga koy jël sa conscience tranquille sa xol mooy nangu mas'uliya mooy nangu responsabilité kon kooku ginnaaw du julit yaakaar naa amaana mënut a weesu sëriñ Mbàkke loolu mu def tollu diggante ñu lay sauver ka la doon sauver nga porte nga kalaame koog yoon jàpp ko nga fayal ko ndax bañ a tooñ loi parce que loolu jikko la nag parce que jikko ñaare bu fekkee daa def safaan doo féex borom xam dañ koy jàngale nee nañ mas'uliya fettara la bind la léegi nag mas'uliya boobu sama taal loolu am na solo kay xool ma loolu rek loolu moom jullit bi war na sa mën a jàng lu bare ñun dañoo jël nusuus quraani yi maanaam texte yi dañ koo mokkal te duñ ko jëfee ñuy jël texte yi mokkaluñ ko ba noppi di ko pratiquer di ko jëfee nga xam ne fi mu ne day am koo xam sax ligne continuer sax moom bu gisul policier du ko respecté damaa jëlee ligne continuer waaye xoolal rond-point kay boo gisul policier nga xit rond-point bi ci digg ba jaar wax sax maa ngi si dugg di joxaale benn misaal dañoo wax ne chinois yi dañoo am benn dëkk bu ñu demoon si Afrique di tabax stade nee na fu ñuy fubalee ñu baal ñu waaye nag bi ñu tabaxee ba ñuy def ay grillage pour séparer nit ñi nee na mun yi ñuy def pour séparer nit ñi lu ko waral mun ko dafay am ñoo xam boo leen toogloo fii duñ fi toog dañ koy jéggi dem di xool fi gën a baax ñu toog fa nee nañ keroog daal maam nee na moom mi doon liggéey esa bi neen daa yendoo jooy ndax nee na jàpp na nit bu nee ko toogal fii dafa war a toog exact loolu te ñoo ñëpp nag duñu ay jullit waaye loolu li si jullit bi war a jànge mooy xam ni responsabilité maanaam même bu fekkee dafa umpul nit ñi itam umpul suñu borom ndax allah ya'lamu xaa'inatal a'yun yàlla mu nee na boo sàccee xool sax moom xam na nga xam loolu bu ko nit ki jiitalee dana xam nan lay saytoo li ñu ko dénk ba dara du ko si rëcc ci loo xam ne ci bakkan lay teg ok mas'uliya boobu ñu ñëwaat ci Cheikh Salim Mbacké su la joxee dara da koy bokk ak yow bokk na ci liy dimbale insaan mas'ul muy ki nga xam ne mooy responsable bi mu partagé ak ki mu ko séqal sëriñ bi boo dee jàngale bu dikkee buy laajte ci njàngale mi lay jiital sam xel ak say wax moom mu topp sa ginnaaw di la déglu su lay laaj ci wàllu liggéey bi day jiital sam xel topp sa ginnaaw di la jubbanti ndax moo la dénk nag ndax moo la tënk li ëpp ci ñi ñu tuddee ay njaatige dañ lay fekk nga def dara duñ xam sax ñu dal ci sa kaw te fekk yow loolu ñuy wax def nga ko ba noppi buñ la laajoon ca njëlbeen ga danañ daal di xam mais dañuy tàmm attaqué li ñu ko yóbbee nag tuuti la Sénégal ñaara ko séq ñaari culture yoo xam ne mooy xeex troisième culture boobu jër wax mooy tubaab yi kooku moom ñëpp xam nañ ko waaye dafa am ñaari culture yu ko séq
li ñu tuddee woon boori démb yee ñu naan leen ay jaraaf. ñooñu dañ daan gëddee ko xabalee seen gëdd ga ak seen xabale ba moo fi des ba tey ci benn côté beneen bi ki des mooy jikkoy naaru gànnaar nga xam ne moom dañ naan nong ci sa kaw yow nga ne rëpp ci suuf te ay baat te baatam doo ci teg benn baat ñaari culture yooyu moo ñu sot ba ca des nag mooy tubaab yi nag moom dañoo ñëw moom raxas sunu xol yi ba mu set ci dëgg andi luñ ci ay caaxaan dañ naan la luñ bind ak luñ atte rek fàttali la sa bopp. tey yooyu yëpp nag lislaam da koo dàq. yëpp da maam nit ki waru koo nangu. da ko dàq ñett yooyu nag moo waral lu ëpp ci li ñuy def gëdde ëpp ca ak xuppee ak dàqe ñaari baat ñett ñu ko nga jóg fii mel na yow ki fi liggéey mooy kan ku ci bokk la ku mu rek lim fii liggéey bu ko fi liggéeyu toon yow doo ko mën yow da nga koy liggéeylu li gën a metti mooy 30 tonnes ciment ay nit di ko wàccee par sac te yow mi wàccee 30 tonnes bi yow bu ñu jëloon sac bi diviser ko par 3 rek nga xam ne kon day mel ne saako ba dee 50 kilos 20 maanaam 15 kilos yi boo ci dukkatoon yi ñetti 15 kilos rek tàmbalee ñaq ca appat ba noppi ñooñu koy yanu nga leen di yuuxu faux pas bu ñu def xamoo ba xam coonaa tax ñu def ko xamoo ba xam dañuy miir nga yuuxu leen mbokk yi ka yore ay kéem di arrosé di daw ak a dikk yow di tooyaloo fii yow defoon ne bu ci loolu lépp nekkee ma dàq la xool ma yooyu baat moo tax ñu ne bokk na ci mas'ul maanaam nit ku baax kilifa ngay rafetal say kàddu tey wàccee sa dënn moo tax man xëy na fadlu sadri si'atu sadri xariiri waaw kay ki gën ci njiit mooy ku gën a yaatu ab dënn bul xupp bul gëdd moo tax Anas ibn Malik waxoon ne Malik ibn Anas déedéet Malik Anas papa yi Malik dan liggéey naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nangami at musuma dégg ci moom accam musuma dégg ci moom fukki at lu ko neex ak lu ko naqari fukki at musuma dóor musuma fukki at waaw kay kon loolu sama xala waaye nag Cheikh Matar foofu tam il faut ñu taxaw fi tuuti maanaam kii xam ne mudir la nga xam ne moom moo jiitee daara mu dafa kooku wax nga si njëlbeen ne am na lu ko war moom moo war a xool ki man liggéey bi moo indi ko yow mi xam dañ laa indi itam war ngaa mën a xam daara ji xaanuun maanaam xaanuun bi fi nekk xam dañ sa war a tënku ñu wan la ko nga war a sàmmonte ak moom léegi nag kilifa di la saytu mi ngi xool ba xam est-ce que yaa ngi respecté norme yooyu wala déet xam naa bu ñu duggoon ci côté bee ñaareelu xaaju pàcc bi mooy côté boobu loolu sax kay xam naa yaakaar naa ne li ñu ko suñu technicien di wane xam naa duñu ko may waaye foofu moom nañ fi taxaw bu baax a baax nga xam ne nit ki tam mënoo ko dénk ab liggéey gis ne mi ngi def naka sulu noonu itam ngay naa ko bàyyi mu def naka sulu noonu il faut que moom responsable yi nga war a jël si moom itam nga jël ko si ni nga ko war a jëlee nag inna xayra man istaajarta alqawiyu mooy ku man liggéeyam te kattan al aminu koo xam ne boo tukkee du la jëw sa ginnaaw noonu la ñuy tekkee alqawiyu mooy koo xam ne mën na liggéey bi quwwatul aqli quwwatu taaqal jismiya lépp day complété ci moom xel mi day mat yaram mi mat léegi nag al amin nag mooy boo fa nekkul ak boo fa nekkee doxinam du ko soppi kooku moom seetlu si moom xam ndax moom fekk na jiital nañ ni mën na liggéey ba pare su boobaa nag kii liggéeylu dafa am aqi tànn ki muy liggéeyloo xam nga xuquud al aqd mooy protocole doo siñeenteeg nit mukk ne ko kaay defal ma nàngam te séentuwoo ci moom ne mën na li muy def wala loola ca bett am nga droit ne ko nag yow da nga motalul condition yi kon nañ teqali ko ci jàmm loolu day am ci liggéey bu mën ci doon kii bëgg a liggéey yi waxoon nañ léegi ne faaqidu shay'in laa yu'ti nit ku lu mu amul mënu koo joxe alxuraan di desee mokk sëñ Saaliw nee na su la borom doon jàngal abajadaat dana ca feeñ alxuraan di desee mokk waaw desee mokk bu la bëggee ferloo ijji rek dana ca feeñ te loolu lu wér la maa ngi gis benn waaye muy jàngal ab xale baat bu war a busaale du jàng busaale yépp daf koy def am sa xapp li ko war a mooy da koo jàngaale noonu la ko jàngee mu ne nag loolu yi ngay xeeb noonu nee na ab yàq la ci alxuraan waaw am na si koo xam ne da doon jàng alif moom daa mënut a wax alif moom yiif lay wax yiif nee na donga bi ni yiif mu ne ko waxuma saa gis gu nit ñi laa wax moom mi ngi jàngale waaye am na lu manqué léegi nag kiy jàngale dañoo sart mu matal am njàngam lu ca manqué dana feeñ ca donga ba suñ njàng ba matee tam bëgg a dugg ci domaine nañ xam ne alxuraan bu baat yi ñuy wax rek melokaan wu ñuy mel la na melokaanu yarkat ci ay waxam ak i jëfam na muy tooge ak na muy jëflante ak gone ya loolu mooy domaine yar bi
bu ca manqué dana la jàngaleel mais say donga du ñu baax waaw kon loolu yëpp ab sàrt la ci kii bëgg a jàngale su ko defee ki koy jàngale loo nag moom lu mu ca gis tamit gàkk-gàkk te gàkk-gàkk ba mu wax ko mënu koo dindi muy jikkoom wala muy aw meloom su boobaa ak teqali ko dana am effectivement waaye kiy jàng ki bëgg a def métier njàngalee tam war naa fexe ba lu ko manqué ci njàngam mu dem defi ko dafa am benn chinois bu nettali ne moom bi muy am 70 ans ci la def master en français xoolal ma ki dem ba am 70 ans di door a am master kooku xam nga da ko dundam gépp jàng na ko ñun nag dañuy dem bind kaamil wala ñu ne mokkal nañ benn tari benn daal ne c'est fini ñoog Jibril la yem ci alxuraan ñoog Rasulullah yem ci alxuraan. nga xam ne boo ko xëree ñëw sax nangu sax nangu kenn du la ci digal sëñ bi ku la ci wax nga ne ko man lii ba ma koy man dama ci am mahara dama ci am compétence. waaw ndax léeg-léeg nga dajee ni néew kaa ñu formel dafa la formation mu ne waaye kii man ma jàngal lu ma téeméer nit bañ mokkal nga dema formé fekk na boobu demewul noonu. ok man nga ko am waaye dafa am loo xam tam il faut que ñu wan la moom laa wax sëñ Saliou ne la dafa lay jiital daana wax na nag sa law di su ma leen day déglu lu ma bàyyi ca wax ja loolaay la am njariñ lu ma ca dindi bu ngeen ko dégguli da ngeen ko mas a déggi xam na loolaay la ca am njariñ wax ju am solo bu lay laaj ngay wax muy dem fii mi ngi d'accord rek ne li ngay wax daa am njariñ ne su ci dugalee benn baatam moom buy defar nga xeeb baat ba ne yàgg-yàgg da nga koy jëliwaat d'accord kon kooku mooy an-naasih ba nag mooy al-murabbi ak ubbiku dënn gi it ubbiku dënn gi infitaaxu sadr inshiraaxu sadr mooy da lay bàyyi mel ne yow yaa moom tool ya yaa moom daara ja nga wax su ne ma tee ñoo def nangam nga ne ko loolu de mbàkki nangam loolu mën a tee ñu koo def nag boo ko deful dana doon ab tomb boo xam ne fokk nga defi ko kon li nga waxoon léegi ci ubbiku kiy jàngalu wala kiy liggéeyu wala kiy sàmm wala kiy rooselu lu mu ubbiku nag dañuy bañ mu ànd ak doyodi maanaam yore daara jël say téeméeri nit indi ca benn sëñ daara ñëw boo xam ne da nga koy fay dong bu subaa jàmm moom amul benn responsabilité amu ko ci donga yi bu xëyoon di jël saagam day jaar ci gannaaw kër ga dem nga fay nekk fi def don fu ba mu yàq daara ja bu ëllëgee ki si biir bu waa parents d'élèves bu ñu jël seeni donga moom du ko fekk macha allah Cheikh Makhtar macha allah loolu moom daanaka doy na sax ci waxtaan ndax technicien bi ngi xamal ne sax liñ am ci temps doy na waaye am na si ay baat yoo xam mat naa jàng parce que lépp day mat boo xoolee alxuraan ni muy waxee ki nga xam ne moom moo war a jiite am na ñaar yu ñu soxla si moom na nekk xafiz na xam ba pare mën a saytu ki ñuy liggéey loolu itam na nekk na am kattan te wóor nga xam ne kenn ku si nekk am nga ñaar bu ñaar yëpp matee ñu xam li leen lëkkale jàpp naa ne liggéey bi mën naa sori insijam ngo gis nga fay naat moom da asran fa min indik waaye nag wa maa urid an ashuqqa alayk bu mën a sonal boo ko matalee fukk baax na boo yemee fii itam baax na nga xam ne kon teg nañ seen mbir xam nañ fan lañ jëm léegi nag suñ demee ba kenn ku ne ñu gis ne nag lan la dénkoon kat te ñu waxante woon ko yow gis nga ni léegi yow responsabilité yooyu jëloo ko kase des nag mën naa jël ay responsabilité am su loolu nag muy am benn sentiment wala muy dellu ginnaaw dafa am ñoo xam li leen di xaw a dal tuuti mooy dañuy xaw a néew doole ci liñ jiite maanaam jiite ba pare am ak doxanfu kan boo waree jël ay ak doye di nga xam boo waree jël say responsabilité doo ko jël da ngay bàyyi muy dem di bàyyi muy dem ba yàqu émission bi day bëgg a jeex baat rek ma dugal la ci ab tomb kii kilifa gi ak kim yilif jotewuñ dara su may jël samay responsabilité parents yi laa koy jëlal ak donga yi fi ne moo tax du ma la gis waaw du ma la gis yow mi may liggéey loolu dootuma la gis doomi jaamur jii ma bëgg a yàq te nga doon dara ci yàq gi doomi jaamur jii ma bëgg a tardeel te nga doon dara ci tardeel moom nga war a fii yaa ngi xool foofu doo am tiitaan jeex na macha allah loolu moom mooy liggéey bi sax te loolu mën nga see jàng ku si mel ni Umu Hani ayya xam nga Umu Hani ku ne xam na ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon na ko boole ci ay soxnaam waaye xoolal li mu ko wax dane ko man sama borom kër dafa faatu bàyyi fi ak njaboot ma war leen a saytoo te njaboot googu su ma leen saytoo ni ma leen war a saytoo li ma war sama diggante yow du ma ko mën a taxawee su ma fi bàyyee su ma defalee sama diggante yow ba mel ni war a mel itam sama njaboot gi li ma war a si ñoom du ma ko def te ñaar yooyu bu si nekk ay responsabilités yoo xam bu ma ko wàccee yàlla mën na ma koo laaj en tant que koo xam Yonent bi dafa laa bëgg a dugal ci waa këram waaye nga gàntal ngir ay principe loolu kon nit ki itam lépp luñ koy woo tam wóor ni ko lii mënu ko war naa mën a taxaw ne lii kat mënuma ko wala boog su ne mën naa ko lam laaj lépp itam war na ko def te itam alxuraan wa innahu la zikrun laka wa li qawmik
alxuraan tedd nga la honneur la pour yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mboolem julli te itam wa sawfa tusalun ba liggéey dees na leen ko laaj ki ñi ko waroon a taxaw ñëpp kenn ku si nekk la sa nekk tam wóor na lii bi nga koy jëfandikoo wuute na ak yoon ba liggéey na nga xam di nga taxaw rendre compte si diggante yàgg sa borom loolu nag bala nga saa àgg moom dañuy fexe ba li la war si taxawaay nga def ko ci anam nga mu gën a rafete bu ci dara naree soox itam nga jël sa responsabilité ngir sowe xale bi bañ ca ragal tagg ku la tagg bañ ko see bëgg waaye bañ ca ragal itam ku la yedd waaw Sëñ Tuubaa daf ne li tardé nit ñi mooy bëggu tagg ak ragalu ŋàññ moo tardé ñëpp boo bëggee aw tagg ñun ñëpp mënuñu maas ne la jërëjëf soo ragalee aw ŋàññit ñëpp mënuñu maas xëy ŋàññi la na ko foofu nag nit day bette rek laa bëggoon a tënkee xam naa waxtu jeex na dafa am góor goo xam ne dama bëgg a jàngal sama baay kaamil bu set te sell te bëgg ñu koy jàngal ñëpp man alxuraan waa ji ne ko man maay taxaw ci bunt bi kuy ñëw ku ne man ma testale bala ngaa dugg ngeen góor jóge fee naan sëbër mu egsi mu ne ko foo jëm mu ne ko damay jàng si mu ne ko dañ lay testé de mu ne ko laajal mu ne ko in tax jib mu ne ko doo in tax jib wa in tax jab la ka ko bind ko yàq mu ne ko yeggal ci biir kon li nga ciy dégge mooy ndekete nit ki mën na laa bett ci waxtu wu nekk ci sa daara ànd ak koo xam ne mbubb ya mën naa sutaate te muy alxuraan ji dox mu ñëw testé say gone wala mu testeel ci ay goneem fekk ab ki ko yàq yow xamal nga ne mi ngi yàq xale bi wala jëlu ci ay responsabilités ya ca war su boobaa kooku fullaam jami am mooy day wommat doomam yóbbu te fu mu jaari sab der du fa rafet macha allah keneen comme gis itam kooku dana wommat doomam yóbbu loolu mat naa wattandiku bokki daara yi macha allah Cheikh Makhtar kon loolu daanaka mooy solo si li si am solo mooy ki ñu dénk muy jiite ak ki nga xam ne moom la ñuy liggéeyloo na xam li ñu koy liggéeyloo lan la kenn ku si nekk tam li ngay def nga sédd ci suñu borom li nga ko si war a sédd te rafetal ko sa kamtulay kattan su ko defee bu ñaar yooyu matee lépp lu si njuumte yàlla mën na ko sax aw yiw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu بسم الله الرحمن الرحيم فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون